أعوذ بالله من الشيطان وطيب المملك الأوطان بسم الإله وهو الرحمن. kon mën naa la mbokk yi kii mooy sëñ Mbaye Diakhaté nee na ndeysaan waaw Baye tey loo may wax ci sëñ Mbaye Diakhaté xanaa sëñ Mbaye Diakhaté daal sëriñ bee ko def ngir muy defar am xel ak xol te dundug léegi xel ak xol la waaye da lay teg ci yoon woo xam ne boo ca jaaree da nga dem te dara du la kar sëriñ Mbaye Diakhaté nee na tuub ak rafet njort ak sant ak muñ ak ba tawat ku sax ci am la gën mboolem ni la xal di xam ndeysaan bul fas ne ab xaalis ak ay dong képp kilif ak kër gu jag dana tax kat gaaya di la gaaya xam di la naw ndeysaan lay tax ñu xam di la naw loolee du adduna kat ngir addunaa yi ci biiram ak mu jëm ne ngelaw est-ce que kon léegi nag lan noonu la adduna lan la ñuy doyee kon suñu Mbaye Diakhaté bu la bëggee gindi daf lay wax ne adduna kër la bu ñuy sàkkoo lu nekk ka am àllaaxiraa di këru pay jëf yu ko fa doy te doonte dund nga junni at di jaamu bu wér tax bu ñuy fayee ngay naw pay ga luy fexe ay kuy dund loo xam ne xaaju koo jege sax sànqte at yu takko yàlla na nga yey allahu akbar daxal ci tuuba xalam sax mooy di wéete ko muñ te xam ne kay fay jëf say jëf la lay xala fay dégg nga wax de waaye sëñ Malick kii dama koy bëgg kii mooy borom sëñ Mbaye Diakhaté nee na أعوذ بالله من الشيطان وطيب المملك الأوطان بسم الإله وهو الرحمن.